La la ilaha illallah la la ilaha illallah la la ilaha illallah auzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi ñuy seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàlla subhaanahu wa taala dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV fas yéene jëm ci wàllu waxtaan wi nag fa tabarakallahu nin ko fas yéene waxtaane mooy waxtaane nitu yàlla doore ko ci Seydina Cheikh waaye nag rogaatal wàcc tey nag danoo tabbi ci njaboot ak këru ëttu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass Baye radiyallahu taala anhu waaye moom boo ko tudd Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi doo juum ndax dafa nekkoon roy waayam nekkoon takk ndeeram nekkoon soppeem mu jaraloon ko lu ne loolu nag itam Serigne Thierno Hassan Deme radiyallahu taala anhu moom itam daanaka noonu bàyyi fa mu teg tànkam fa la teg tànkam rek waaw li Wolof naan kotti kotti yolli yàlla dogal itam moom it léegi rek njabootam mi ngi seede ne dafa doon roy ci Seydina Cheikh ci lépp moo tax ci katmiya bii nga xamee ne moom la ñu dëgmal muy dëppook juróom-ñaari fan ci weer wii nga xam ne moo di waaj a teru ci la suñu wëllëre bi di doomu daara di nitu borom xam-xam bokk yi tamit ci tarixa bi yàlla jox ko ci itam cër mu di Seydil Karim Thierno Abdoul Baaxi Deme mi nga xamee ne mi ngi sunu càmmooñ ak oustaz Alioune Ndaw mi ci sunu ndeyjoor moom itam waxtaan wii kenn du ne guléet ndax ñoom ñaar ñoo ko daan séq moom it mu di taalibe ci kër gi di borom xam-xam di jàngalekat man naw xam-xamam lool ndax du benn yoon lañ ma sa toog moom oustaz bi toog yàlla dogal itam ma xam itam shawxi bi mu am ci tarixa bi ak itam yéen ñaar nag ma xam seen shawxu ci Cheikhul Islam Cheikh Ibrahim loolu moom xam naa ko baax a baax yàlla gën ko yokk te tas ñu ci barkeem kon nag oustaz waxtaan wi ñaar la Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ak Chérif al Fatimi yi mooy cées laay waxtaan wi nu bokk ko nun ñëpp waaye itam ak Thierno Hassan Deme mi nga xam ne itam moom itam tànkam tegu ko fenn fudul ci sunna yonent bi te sunna yonent bi mooy Seydina Cheikh tabarakallahu alkallaamu maaka yaa oustaz bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala al ustaaz al akbar wal malaaz al abar sayidina muhammad ibn abdillah mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum asalaam ñu ngi dolli di sant yàlla ci jataay bii nga xam ne majlisu nuur la majlisu baraka la jataayu leer la jataayu barke la ndax li ko waral mooy ñi ñu fiy tudd Oustaz Maodo bala ñoo ñëw ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi kenn ku ne xam na ne jaaruwaay mooy wasiila alquran yaxal na ko terewul ne nu ne firee nañ ko waaye ala kulli xaalin quran day firi quran bi ñu yàlla waxee ne ut leen ci man wasiila delluwaat ne wattabi sabila man anaaba ilayya kon dëgg-dëgg nit ku yàlla baaxal roy ci moom ak mbaax loola kitaab ak sunna yaxal nañ ko Cheikh Hassan Deme nga xam ne moo ñu nampatal bëgg Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi radiyallahu taala nga xam ne feebar la woon ci moom boo xam ne walla na ko képp ku ànd ak moom dafa nekkoon góor goo xam ne li borom xam-xam yi di wax ne bu cosaan baaxee bànqaas baax isa taabatil usulu taabatil fusulu dafa tàmbali ci tàmbaleekaay ba yàlla may ko tawfiix nga xam ne lislaam dara mënta sotti ci moom te xam-xam bokku ci santaane bi yàlla njëkk a wax ak ñun jaaree ko ci yonent mu iqra yàlla dimbale ko mu teg tànkam ci njàng mu wér jàngee ci ku wér xam-xam waaye Cheikh Maodo sina saaroo rek buñ ci taxawoon tuuti ñetti lamaran ci ñetti ndénkaaneem ci iqra moo ubbi saar wi mi ngi jeexee wasjud waqtarib ndeke xaayaab jàng mooy omatul yàlla ak ut noo ko jegee ñett yii nag góor gii nga xam ne moo jiwu wii tey yàlla da ko ci mayoon cërëb gaynde ci jàng ci omatul boromam
ak ci di ko jege-jegalu waxtu wu nekk ci ay jëfam ci ay waxam ci xaalam ci lu neem radiyallahu anhu bi mu waree jàng yàlla da ko dimbale mu jàng teel a am xam-xam nag waxtu Qur'an ci ngoneem daje góor gu géeju ci xam-xam waaye yàlla dimbale ko melokaan ni ñu wax ne bu ko sàkk ko tab xam-xam melee am cër ci xam-xam yàlla da ko teel a melal bokk na ci nangoo taxoo sëriñam Cerno radiyallahu anhu man dama ko yéem ci taxoo sëriñam bii nga xam ne mooy Cerno Seydi Souhara bi nga xam ne ci la jàngee xam-xam ulumul awraaq bi mu àndeek moom faatu moo leen tàqale sëgg na ci géejam gi naan ba màndi liggéeyal ko ba gërëmloo ko waaye tamit amoon ci moom mbëggeel gu jege dayoo te lii dafay seddal xam-xam maa ngi profité ci occasion bi di digal jàngkat yi na leen gi nga diplôme bu tàngee foo ko déposé ñu dugal ko ci tiroir yi maanaam duñ la nangul lan mooy diplôme bu tàng mooy ki lay jox xam-xam su fekkee waxtu bi mu la koy jox yaa ngi ko ñàkkee teggin yaa ngi koy lor sa làmmiñ yaa ngi koy lor sa loxo ëllëg boo demee ba ñàng ma sotti diplôme yooyu dafay tàng bu tàngee nag pour borom moom am ci ker gu sedd dafay jafe Cerno radiyallahu anhu shahadaat yi mu am ci keppaar góor googu yëpp a sedd ndax gërëm loo na ko ci wax ci jëf ci moom ci njabootam bi mu àndee góor googu jàng ci moom li mu war a jàng ci moom yemu ci xam nga Cheikh Maodo nit mën naa jàng xam-xam ba bëri le ko lool te jikko ju du am jikko ju baax du defaru Cerno bi mu nekkee ci daara ja di jàng tegoon na bëtam fu kawe gis naa ci mbindam buy wane ne ku amoon itte la ku bëgg ku teel a bëgg lu baax la ci ngoneem dafa bind ci waxi arab ne yàlla won ma suuf su ma war a ubbeekoo kon teel na am itte teel na teg bëtam fu kawe baat yooyu mu def ci arab fexe na ba tëgg ko def ko benn siixa ci salaatul annabi di ko jaamoo yàlla pour yàlla wan ko fan la war a ubbeekoo kon teel naa ko wel itteem radiallahu anhu di ma fàttali la Seydi Mouhamad Busiri waxoon ci xaq yonent alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw Cerno kaana najiban radiallahu anhu wa arda bi mu àndeek na góor googu nag ci dox bu gaaw yàlla dimbale ko mu ànd ak moom ba am ci cër jàng fànn yu taqali ko mboolem xeeti fànn yi nga xam ne dafa tëradi nit mënta géeju ci xam-xam te xamoo ko Cerno daf ci géeju woon xam-xamu fiq xam-xamu xadis nit sax mën na xam ahkaam yi mais doo xam masaadirul ahkaam yi Cerno yàlla dimbale na ko xam na atte yi maîtriser na ko xam fa atte yee bàyyee koo xam lu tax góor ñi di ute ci seen i atte masaadir yi masaadir da koy xam kon ku yàlla dimbale woon ci cër bu lëw a lëw ci xam-xamu shariatu radiallahu anhu bu nul amee nag ci ngoneem ci la mokkal muniyatul murid nga xam ne mag ñi dañuy wax ne bu ko nongool tijaan bi jàngee daanaka duutu réeréeti daray tarixa bi dana xam góori tarixa bi dana xam fiqru tarixa bi dana xam ngëneeli tarixa bi moom mokkal ko ci ngoneem guddi altine bu ne da ko doon jàng ak guddi ajjuma ci làmminam nettali na ne mas na ko jàng guddi mu tëdd gi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mu jox ko tarixa bi mu ne su ko neexoon mu doyloo joxin woowa ndax xam na ne gént saalixuuna yi ak jàkkaarloo ñoom ñoo bokk benn atte te xëy na dana ñëw ci biir waxtaan wi waaye gis nga jël na tarixa bi ci sëriñam yàlla dimbale ko mu dund ko xam ko bëgg borom tarixa bi dégg nga de di gëstu tarixa bi ba yàlla may ko cër wala ci yoon wu gàtt nag ci la dajeeg Cheikh Ibrahima ci orientation bàyyi ko ci sëriñam ci alamul barzaqi mu dajeeg Cheikh Ibrahima nag mu dajeeg kaamilu asrihi yàlla def mbëggeel gi mu amoon ca kële ak fonkeel ak xam li mu bëgg yàlla dimbale ko mu ànd ak Cheikh Ibrahima jublu ko ci la ko nampatalee nag mu xam dëgg mbootu tarixa bi loola nag ci kàndoo googa moo jur
guddi gu mag gi nga xam ne ñi ngi ko war a jëm insha allahu taala ci kan gi nga xam ne Cheikh Abdoul Baqi dina ci dugg ala kulli haalin lii benn muqaddima la bu ndaw tabarakallah ci góor gu mag googu nga xam ne moom meññi guddi gi radiyallahu anhu wa arda tabarakallah Cerno Hasan Cerno Abdoul Baqi Seydina Cheikh Ahmada Tidiane yi dañu wax sa mbokk tudd sa kilifa ak say wéyjur ak say sëriñ tudd leen waaye dañoo remarqué ne Seydina Cheikh boo koy tudd boo dugg ci yonent bi doo ko tey waaw lu tax loolu lu tax lëkkale boobu booy wax ci Cheikh ak comme rawatina ci tarixa bi tudd Cheikh tuuti te laaloo yonent bi ak a jafe dëgg la waaw alhamdulilah gannaaw buñ nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre ci àddina bi lépp ci salaamaaleykum wa rahmatullah gërëm kër gi gërëm borom kër gi gërëm Oustaz Maodo ci kóllëre gu rafet gi nga xam ne mu ngi koy sàmm ak sa taxawaay ci diine ji ak ci daara ji ñaanal la yàlla tawfiq amiin Seydina Ahmad Tijaani radiallahu anhu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man ngaa wax ne moo doon idolom bi nga xam ne moom la doon roy moo tax mënoo tudd yonent bi mënoo tudd Cheikh Tidiane te doo tudd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu jafe la boo xoolee parcours yi Mawlana Seydi Ahmad Tijaani jaar na ci sëriñ yu bëri ay xutb yu mag ñu jox ko ay tariqa waaye loolu soxlawu ko woon doyloowu ko woon li mu bëggoon mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sëriñam direct rapport boobu nga xam ne nag moo am diggante Seydi Ahmad Tijaani ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nekk dégg nga day cheikham ba mu ko gisee mu ne ko utruk jami al azkaar yi wa utruk jami al shuyuuqi ana cheikhuka wa murabbika wa kafiluka bàyyil mboolem wirdo woo xam ne jàppoon nga ko cib sëriñ bàyyil bépp sëriñ boo xam ne jàppoon nga ko man maay sa sëriñ man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maay ki lay yar man maay ki lay xiir loolu nag moo tax lépp Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee taarixam da ngay gis ne moom Chérif la sëti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la fekk na maamam yi ak baayam yi bind neen seen càllalaak askan ba mu joti ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd ak loolu Cheikh Tidiane mosta doy loolu daf doon wax ne bala moo am confirmation ci loolu faw mu gis yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu confirmé ko ne ko moom doomam la moo tax ba mu gisee yonent bi li mu ko njëkk a wax ba mu gisee yonent bi ci abbi samwoon boobu gàddaay nga am 1196 Cheikh Tidiane nga am ñeent fukki at ak juróom benn daf ko wax ne ko anta waladi xaqan anta waladi xaqa sama doom ci dëgg nga te askanoo gi nga askanoo ci xasan sama sët dégg nga de askan bu dëgg la bu dëggu la kon moo tax deret yonent bi la ci zahir waaye tamit la ko mooñ ak la ko defar mooy maani yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo demee ci buñ duggoon ci xaqiqa baatiniya yi di nga xam ne moom dugg ku may yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax nag Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu boo koy jàng sa xel mënta daj lu may yonent bi ndax am na ci ki ñenn ci saxaabaam yi ñoo xam ne li taxoon ñu jàpp ci moom ku mel ni Bel Qasim al Miknasi nee na ba dafay jàng chamailu nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam téere bu ñuy wax chamail nga xam ne jikko yonent bi la jàngale ak melokaanam ak jëflanteem ak yu demee noonu mu ne mu ñëw Faas bu ñëwee dugg ci zaawiya bi di suivre Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu gis ko muy jàpp mu gis ne nay doon yonent bi doon jàppee nañ ko jàngee noonu la gis Cheikh Tidiane di jàppee mu gis Cheikh Tidiane ci toogaayam muy toog comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon toogee ci jotaay nu mu la nu yonent bi doon toogee ci jotaayam noonu lay Cheikh Tidiane di toogee bu ko nit dikkalee nañ jàng ne noonu la daan yonent bi doon tarxibalee nit ku ko dikkal mu ne Cheikh Tidiane noonu la ko gis ku ñëw noonu la koy tarxibalee mu koy xool gis ne li mu doon jàng ci chamaal yëpp mu ngi koy gis yonent bi ci Cheikh Tidiane Chérif si radiyallahu anhu loolu moo tax mu jébalu ci Cheikh Tidiane xam ne kii dégg nga da waaja la kon moo tax moom mën ngaa wax ne dafa incarné woon waaye matale sol yore yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca jikko ya ca xam nga ca jëflante ya dégg nga da ak ca mbaax ga moo tax mënoo tudd Seydina Cheikh lu ma yonent bi nga rek ngay tudd direct waaw te dafa nàmpatal tamit ñooñ tariqa bi bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanguutoon kuy foye yonent bi ba daf daan tere taalibe yi sax ne bu leen di takk shérif yi ngir ngeen bañ a ñàkk a jox xaq dégg nga xaq bi nga xam ne shérif yi am nañ ko dégg nga ci jullit ñi maanaam mën a fonk direct yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko xaq bi nga xam ne moom moo war gis nga am na taalibe mi nga xam ne ay shérif leen woon
ku mel ni Tayyib Sufyaan al Akbar nga xam ne moom mooy borom lifaadatul ahmadiya bu dikkalaan Cheikh Tidiane dafay jug màggal ko te taalibeem la waaye la muy màggal moom mooy shérif gi mu doon moo tax bés sax ñëw na nuyu parce que dafa doon ay shérif yi ñu koy nuyu di fóon loxo bi ak te moom taalibeem la boo xam ne dafa jeex ci Cheikh Tidiane ci façon boo xam ne bëgg naa barkeelu ci yaram yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu xaar ba toog Cheikh Tidiane rek bett ko jël loxo bi fóon ko Cheikh Tidiane na ko foo nga jox ma sa loxo ma fóon ko ma nit ngir bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mbëggeel googu daf ko nàmpatal taalibe mi radiyallahu anhu moo tax nag roy googu mu doon roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit maqaama gi nga xam ne tamit moom la taxee woon cër bi nga xam ne tamit am na ko ci wilaaya nga xam ne wax na ne kullu ma faadat wa barazat min azati al aliyati tatalaqaaha alxaqiqatu almuhammadiyati wa kullu ma faadat wa barazat min alxaqiqati almuhammadiyati tatalaqaaha zawat al anbiyaai alayhim salaam wa kullu ma faadat wa barazat min zawat al anbiyaai tatalaqaaha zaati wa minni yatafarraqu ila jami al wujud nee na mboolem may yoo xam ne mu ngi jógee koo ci péeb yàlla bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay sotteekoo yonent bi sottil yonent yi man nag yonent yi sottil ma sottil wali yàlla yi kon may cheikh lépp doole ji mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëbb bu mag bu mu tëbbee ci yonent bi direct moo tax xanii an li tijaan yii na da ngay gis ko mel ni imam Chaaraani radiyallahu anhu bind na càllalaak tariqaam mu àgg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki sëriñ dox na diggante moom yonent bi mu ciy sant yàlla tabaaraka wa taala di ci bëgg di ci kontaan waaye tijaan ñun ñii rek ci génération bi ñun toll nii mën ngaa lim juróom-ñaar rek mu dox sa diggante ak Cheikh Tidiane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala juróom-benn mu dox sa diggante ak Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ak maanaam mu dox sa diggante ak yonent bi laa bëgg a wax xam nga ne loolu may guy rëy la ndax Cheikh kii sëriñam kenn la mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag fu ñu ko tuddee rek xol yi mënta dañ ko mooy ki nga xam ne mooy borom yëf yi mooy tëbbee mooy borom wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina sallallahu alayhi wa sallam ci loolu dañu jëm ci katmiya te mu nekk ci weeru safar ni dafa am laajoon naa la ko fi dafa am katmiya am xatmiya loolu taalib yi dañ koy bëgg nga xam loolu nooyam benn lañ wala dañoo jege te bokkul wala xatmiyatu ak katmiya waaw duñ benn ndax xatmiya mu ngi jóge ko ci xatama guy firi mottali na katmiya bokkuñu la ñu bine boobu kaaf la katama guy firi dégg nga da nëbb na ñëw ba ci dégg nga maaw foofu moom mooy original baat bi kon ñoom ñaar bokkuñ xaruwaay xatmu lu muy firi mooy mottali katmu lu muy firi mooy nëbb kon ñaari maqaama yi mën nga ciy déggee na duñ benn Cheikh Tidiane da ngay gis ne ñett maqaama wër na ko mooy maqaama xilaafa dégg nga dem maqaama xatmiyatu ak katmiya xilaafa moom mooy xutbaaniyatul uzma jamono ju nekk rek dina am ku toog ci sées ak xutbu ci nekk koo xam ne moom mooy jàll la may yàlla yi tabaaraka wa taala loolu ku jàng kutubu tasawuf yi di nga ko xam waaye maqaama xatmiyaam googu boobu nag moom maqaama la boo xam ne wali yàlla yi ko jiitu woon dañ cee wax ku ci mel ni Ibn Arabi al-Xaatimi radiyallahu anhu wax na ci te moom diggante moom Cheikh Tidiane mën na juróom benn téeméeri at presque waaw Ibn Arabi mu mag moomu nga xam ne Cheikh Tidiane fu mu ko tuddaan dafay wax Cheikhul Akbar alxakimu Turmuzi nga xam ne bind na ci téere saxal sax ay laaj parce que jamonoom boobu am na ñu doon oote maqaama bi mu indi téeméeri laaj ak juróom fukk ne ku ko mënta tontu rek doo waaja xatmi bi rek moo ko mën a tontu ci jamonoom te kooku moom tamit diggante moom Cheikh Tidiane yi dégg nga ay at yu bëri la daanaka ëpp na juróom-ñaar téeméer at moom it moom moo ci jiitu moom moo ci wax ñeneen ñi wax ne am na yeneen wali yàlla yu ci wax waaye Ibn Arabi al-Xaatimi moom moo ci gën a wax ci maqaama alxatmiyatu maa ngi ci xatmiya ñi kii déggut nag dafay foog ne bu ñu waxee xaatimul wilaaya moom mooy ki nga xam ne dafa tëj wilaaya gannaaw wilaaya dootul amati te demeewul noonu Baay Ñas radiyallaahu anhu wax na ne alxatmu xatmaani xatmun lil wilaayati al aamati wa xatmun lil wilaayati al xaasati mu ne xatmu yi ñaar leen ki nga xam ne dafa mottali wilaaya général ak kii mottali wilaaya spécial boo xam ne boobu jagoo la kii mottali wilaaya général nga xam ne bu ñëwee tëj na bunt bi wala yi dootul amati gannaaw mooy Seydina Isa dina ñëw ci mujj ak jamono comme ni mu saxee ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ci àddina ñeent fukki at ci benn riwaaya beneen riwaaya juróom-ñaari at waaye ñi nga Cheikh Tidiane nga xam ne moom fa mu doon gàggantikoo ci sa waa ji rek la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moom yonent bi la gën te gis ko
wala gis na yonent bi laaj ko na ko waaw ñaari riwaaya dañ ko wax ci sax ak Seydina Isa ci àddina ñii ne juróom-ñaari at la ñii ne juróom fu ñeent fukki at la te ñaar yëpp ñu ne ci yow leen ko jëlee ban moo ci war mën a ko riwaayatu sabri riwaaya gi ñëw ne juróom-ñaari at lay sax ci àddina boobu mooy li nga xam ne moo wér kon Seydina Isa alayhi salaam dina ñëw mu jeg jamono bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñëwee martaba ak nubuwatu ak risaala ndax yonent bi tëj na buntu boobu noonu laa nabiyya ba'da nabi sallallahu alayhi wa sallam kon martaba ak wilaaya lay ñëwaatee bokk ci kenn ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Isa waaye heure boo xamee ne nag sax na fi juróom-ñaari at ba dem wali yàlla dootul amati ci kaw suuf moo tax wali yàlla yu bëri dañuy ñaan di tawassul seen yàlla dog seen ngirte ci gannaaw bu fi Seydina Isa dégg nga da bàyyi ko ndax ñu bon rek ñooy nekk ci àddina bi parce que bés penc yi mënta taxaw lu may ñu bon rek nekk ci suuf yàlla mën a tukkil àddina waaye feet ñu baax ñaa ngi fi rek àddina bi du tukki moo la kàccoor yi war nañ di ñaan ñu baax ñi di fi sax ndax sécurité leen dégg nga su ko defee kooku moom mooy tëj wilaya al amma wilaya xaasa nag mooy wilaya spécial borom bu jagoo bi mooy ne wali yi dootul feeñati ay mayam martabaam tëbbam da nga yarinam ak yoonam bu efficace ci defar bakkan ci defar nit mu jubóog boromam jubóog moromam doot ku ci em noonu dootul feeñati waaw ku ko séen dootoo ko gisati te loolu jarul farfarlaatoo ci tariqa bi jàngal cheikh bu baax a baax jàngal tariqaam jàngal góoram yi jàngal li tariqa bi def jàngal doxini tariqa tijaan ci waxtu bi nga xam ne mooy tariqa bi gën a dox ci àddina bi wax nañ ne lu jege 200 millions ñu ngi adhéré wu ci tariqa tijaan yi te loolu moom mooy dëgg amul benn gox lu may ci goxi àddina bi lu may tariqa baa nga ko ba ca Makka dégg nga ak Madinatu Munawwara ca Saudiya tariqa baa nga fay tasaaroo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waxaa bi ñoo am doole rek te noppiloo nit ñi dégg nga waaye tariqa bi mu ngi Saudiya bu baax a baax am na ci ay muqaddam yoo xam ne bu gàmmu jotee dañuy ñëw fii Medina Baye foofu la ñuy gàmmoo waaw ku mel ni shaayir nga xam ne magam Muhanna Cerno Xasan Dem ci boppam moo ko jox wirdo moo ko tarbiya joxoon ko lijaasa mu am ñum tarbiya foofu tarbiya rakkam jooju noonu kooku tey am na lijaasa sëriñ bi beesalaat na ko lijaasa muy Seydina Ahmad Tijaani Ñas ba léegi tey Medina lay gàmmoo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon tariqa tijaan mu ngi fu nekk te mu ngi dox boo xam ne dox bu gaaw la kon moo tax ma du farfarloo boo jëlee rek baramit yi nga natt da ngay gis ne Cheikh Tidiane bu ñu waxee ne moom mooy xaatimul wilaya ci mafhum bi ñu joxee ne moom mooy wali yi dootu melati ni moom masta mel ni moom te kenn dootu melati moom loolu dafay noonu nekk loo xam ne lu dëggu la sans nga dox ci ay sentiment ak yu demee noonu kon loolu moom mooy xatmul wilaya Ibn Arabi al-Xaatimi moom nag tudd na ko moom ba jamono ju nekkee Makka nga xam ne foofu la bindee futuxaatul makkiyati ci xaram bi foofu def na fa ñeenti at gént na benn bés benn gént kaaba gi ñu tabaxee ko birig yi or ak urus ba mu jeex ba mu des benn place benn mool boo xam ne moo fa manqué mu ne mool bi de bu matoon fii de bu matoon yëf yi dina gën a taaru dina gën a mat mu ne yëgul rek lu may ne moom moo soppeeku nekk birig dem tafu ji foofu ba mu yeewoo moom mu firee ko ne kon moom mooy xaatimul dégg nga mooy borom xatmul wilaayati mu nettali ko saalixiin yi nga xam ne xamoon na leen ñu daan toog ñooñu na bégal ko ne ko xatmul wilaaya bi gaa yi di wax sa gént gi loolu lay firi xam nga loolu benn preuve la mu jàpp loolu beneen ba mu ne mu toog yàlla wan ko loolu ci dul nelaw la ci lu dul nelaw mu gis maqaama boo xam ne maqaama gënu koo firee kaw mu yaakaar na moom mooy borom maqaama boobu boo xam ne binaa xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatma yakunu laha min baadi maanaam ci man la yàlla mottaleeg dégg nga de xatmul wilaaya daal man la amul xatma buy ñëw sama gannaaw foofu la ko xaatifu rabbaani wooyee na ko Ibnu Arabi al-Xaatimi mbir mi duut ni nga ko foogee duut yow yaay borom dina ñëw ci kanam mu ne ma ñaan yàlla xamal ma mooy kan yàlla wanuma ci dara ca feneen ci futuxaat nee na bés tamit ñaan naa yàlla xamal ma xatma bi ñu kashful ma ko ma gis ko ma ngay dox ci mbedd Fass yi Ahmed la tudd munkiruuna yi ñu ngi ko wër te diggante ma Cheikh Tidiane mën na juróom benn téeméeraat moo tax wilaaya du wut affaire yi foo du wut affaire yi tax mii nag wala mel ni koo xam ne sa bopp bi dafa jaxasoo ngay wax lu la neex ñoom lépp lu ñuy wax rek ci lu wér lañ koy teg kon loolu moom mooy maqaama alxatmiyatu moo daan na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu matee ko di borom loolu nag moom mu ngi ko jot ci muharram ci wa fil muharrami gada gawsu rashid xalifatan anil muhaymin al majid
watiya daaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa dañuy wax ne foofu maqaama xatmiyatu gi la waaye nag ubaada shahrin wala yaalin ga nag gannaaw weer ak ay guddi foofu la yéeg ci maqaam ak maktum mii ñuy wax boobu nag moom yàlla katmiya gi li muy firi mooy dafa nëbb Cheikh Tidiane nee na yàlla nëbbu na ko malaaka yi nëbbu na ko yonent yi ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii maamam xamu ko waaw kon nag la fa nekk spécial la loolu moom mooy maqaama katmiya loolu moom mooy maqaamam bi gën a rëy mooy may Cheikh Tidiane bi gën a rëy moo tax Cheikh Hassane Dème di ko tànn pour feetoo ko ndax yàlla daf ñoo wax ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis dégg nga tey Cheikh Tidiane yi mayam bi gën a rëy moom mooy katmiya am te Tidiane yi liñ am ci dox bu gaaw ñu ngi ko amee ci martaba Cheikh Tidiane yi moo tax dañuy Cheikh daf daan wax mu ne radiyallahu anhu Tidiane yi fay gi lañu yàlla di fay sawaabul martaba la leen fayee maanaam yool ak martabaay Cheikh Tidiane yi loolu la leen fayee mu ne golo boo ko gisee ci kaw étage yóbbu fa moom dañ ko faa yóbbu waaw kon moom moo ñu yóbbaale waaye tamit nee na radiyallahu anhu Seydi Mouhamadul Misri taalibe Cheikh Tidiane la mas naa laaj Cheikh Tidiane la ko ngëneel li ñuy wax ñun Tidiane yi ñu am ko te kuy Tidiane am ko liñ ci wax li muy bëri bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam béglee ko taalibe Tidiane yi ci lan leen ko amee ci salaatul fatiha leen ko amee wala ci leneen mu ne ko ngir man moo tax ngeen am ko kon may gi ko yàlla may mu nekk borom katmiyatu nga xam ne moo gën a rëy ci maqaamaam yi moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ma ne moo tax Thierno tànn ko nag na bés boobu noonu moom la ñuy feetoo di ci sant yàlla tabaaraka wa taala ndax moo ñu yóbbu ci sawaabul martaba di kon nag moo sa Aliou dégg nga li mu wax ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ci katmiya ak dama xatmiya gis nga ni mu ko firi effectivement leer na naññi benn bu ci ne man sax gën naa ci jàngat leneen loo xam li xëy na fooguma ko ci woon ci ni mu ko expliqué ñu ko ci sant bu baax a baax ñi naka nga gisee ngeen may ma nag ma jàpp tuuti Cheikh al Islam si Ibrahim dama ci bëgg a laal tuuti parce que vraiment mënu maa tudd nii te ndax daf cee bat sëkk loolu tudd Cheikh tuddoo ko moom dafa bind benn téere ma bëggoon ci dama doon am ci sama curiosité sama dem kumpa ba bëgg ci laaj lu nga naka ngeen ko jàngate wala ba xam-xam ngeen ci am parce que dafa mel ne benn rythme bi rek la Cheikh al Islam topp ba mu jeex bi mu bindee téereem bii ñu duppee Ruuxul Adab ban jàngat nga ci am. ci biir téere bi waaw. macha allah ci jaamu maanaam. macha allah xale bi waaw. ñu ngi kontaan ci dugg bi Cheikh Abdou Baaxi dugg. ak tafasil yi mu joxe. danaa ñëw ci sa laaj bi. waaw mais ñu taxaw tuuti ci benn baat. pour nga xam ne li sëriñ bi doon wax lépp ci asaas bu wér la ci xam-xam. waaw li moom leer nañu. xam nga Oustaz Maodo. wax na may gu ñu xam. muy xatmiyatu ak katmiyatu wax na may gu ñu xamul di katmiyatu waaw loola naka jekk même yonantu yi seen may noonu yonantu yàlla Muusa di ko alquran waxee loo yore sa ndeyjoor lu ci nekk donc na sama yat laa yore xasaaya maam lu mu ci leeral ci lay defee nangam ci lay defee nangam kon xanaa kon zaayiral na may gi dem ba ca cat aay mu ne waliye fi am aarib uxra am naa ci yeneen i mbuut waaw waaye loolu loolu da ko nëbbu expliqué wu ko kon ndeke may yi feeñ yi ak yu nëbbu yi ñu ànd ci ëttab nëbbu watu ànd ci ëttab wilaayatu bi ci rañaan gi boo ko jàngatee fa awhaa ilaa abdi maa awhaa pourtant yam ko ci wax julli ci la bokk yu bari ci la bokk mais am na yoo daf ko nëbb kon feeñal may ak nëbbu may naka jekk moo nekk cosaane yàlla ay tànneefam comme ni ko sëriñ bi jàngalee su ko defee Cheikh Maodo ci Ruuxul Adab bu muy wax xam nga àndandoor ci yàlla dafa am nu mu war a mel yàlla wax nañu ñaari sëriñ ci alxuraan sëriñ bële mu ne toppal ma ko sëriñ bële mu ne wattul ma ko ci naka wax na wattabi sabila man anaaba ilayya koo gis moo ko su jëm ci man nga xam ne samay farata du koy neenal samay yi ma sunnaal yonent jàngal leen ko du koy neenal yu baax yëpp mi ngi ci góorgóorlu soo gisee ko mel ni àndal ak moom kon am na comme ñuy digal nañ ànd ak moom kim ñu aaya nañ ànd ak moom mooy wala tuti man axfalna qalbahu an zikrina wattaba al hawa wa kaana amru furutan koo xam ne xolam dara ci yàlla nekku ci ilimaana mooy baneexu ba kanam
su waxee borom xel yi am kersa bu jëfee lislaam sëngem mu ne kii dawal ma ko kon jàngal nañu ñaar ñi ñu war a ki ñu war a ànd ak ki ñu war a ànd ak Cheikh Hassane Dème radiallahu anhu Cheikh Ibrahima moom mu ànd ak nga xam ne damay wax toujours xale yi ci daara ji man leen ndax dëri bi ñu njëkk jàng ci téere ci fiqu Maalik yi buñ bàyyi woon xel li mu wax ak ñun su nee ba nekk mag war a ut àndandoor ci yàlla dañ ko mën a tànn daf ne soo bëggee julli am na bant bu ñu naan saatir samp ko sa kanam julli jaam bi ci yàlla la war a jublu muy jaamu gi gën a for ci jaamu yi bant war a dox sa diggante ak moom il faut bant ba dafa am nu mu war a mel nee nañ lu mu gàtt gàtt lu mu oyof na dëgër comme xeej na gudd comme xasab na laab na sax bu mu la jax-jaxal bant kese mu war nekk sa kanam nekkul bant bu la neex rek de comme que doomu aadama yàlla moo ko teral képp ku mu war a def ci kanamam dafa am ay critères yu war a dajee ci moom bant kese ko waa naka nag ñu war a jël nit teg ko sa kanam ne ko yaa war a nekk sama royteef yaa war a nekk sama wasila yow laa jox sama bopp sama diggante ak sama borom kon dëgg-dëgg war nga am guddaayu xasab mooy nga am himma aaliya nga xam ne doo dundee taalibe yi doo leen sànq da nga leen di dundal ci njub ak leeru yàlla war nga dëgër Cerno kaana rajulan qawiyan yonent yàlla Muusa ca doomu yonent yàlla Shuayb ba ji ba ñuy wax papa dafa nekk inna xayra man istajarta al qawiyul amin fa nga am quwa rabbaaniya boo xam ne lu qabool gi bëri du la fàttaloo sa borom Cerno mayam gi bëri woon na am na lijaaba yàlla may na ko xam-xam may na ko lu nekk waaye keroog la gën a nekk taalibe keroog la gën a bëri ay jooy yaay kii daf ñu nettali suñu yaay yaa nday Ami Ñas ne buñ daan ñëw ne ko sëriñ bi ceeb bi jeex na dafa na alhamdulillah déglu bu baax nit mën naa am njël te du am ñu koy jël nit mën naa am ñu koy jël te du am njël am ñu koy jël may ak yàlla la wala daana sant yàlla fi sarraay wa fi darraay radiallahu anhu kon sax gim saxoon laab gim laaboon delloo gi mu doon delloo xel yi xol ci yàlla dëgg-dëgg ku ko matoon na saatir waaye nag Cheikh Maodo yu yëpp nag bu ko amee mi ngi ko jële ci sëriñam Cheikh Ibrahim ci rul adab bu mu nga jàngale daf ci am benn ndénkaane boo xam ne ni ko yàlla dëggalee ci Cerno dafa fés bàyyi daf ci am rul adab téere la boo xam ne Seydina Cheikh dafa waxoon ne su ma dundaatee danaa bindal taalibe yi téere bu leen di jàngal adab gis nga wàllu yàlla wu mat su naalee te dee mayu ko mu mottali ko yàlla dana génn ci im toppam la ko mottali Cheikh Ibrahima njëkk a jël xalimaam ñaar fukki at ak benn bind ruul adab muy téere boo xam ne daf lay jàngal ne nit ki su amut teggiin lu mu mën a am dana ko ñàkk ci lu wér te teggi nag ay maratib la bi ci gën a foor mooy bi nga xam ne soo ko amee waxtu wu nekk ni sëriñ waxoon ci bopp waxtaanam bi da nga mën a jubóog sa borom da nga mën a jubóog say morom loolu mooy ruul adab mu am ci nag benn baat bu bay digle mooy laatal tafit foofu laa doon ñëw mooy bul gestu su fenkee yi dañu ay gestu Cerno bi mu nekkee ci sëriñam bu njëkk ba Cerno Seydi Soumaraaw boobu sëñ daara amut ci àdduna bi daara amut benn mufti bu taxaw bu ko neex ku dul sëriñam boobu bi mu nattee ba xam ne géej la mën na sëkk sëriñ keroo jëfandikoo na ak sëriñ booba laatal tafit kenn mës sa dégg fu mu laxase dem ci beneen daara dafa sëgg ci géejam gi naan ci ba dee ñëw yóbbu sëriñ ba mu ñëw ci sëriñam Cheikh Ibrahim mais waxoon ci ruul adam ne lëjum yi nga xam ne soo bëggee togg taalibe mu jëriñu foog nga suur ko ci mbanali bokkoon na ci nga fexe ba bu mu gestu loolu mooy lan Cerno ñëw na ci Cheikh Ibrahim ximante fépp mu dagg teg fële bi mu ñëwee ci jumaa lañ ko dalal kon moo la xam ne sëriñ bi xam na lu yëkkati taalibeem bi Cheikh Ibrahima xam na ne taalibeem bii li ko yëkkati mooy yàlla ak ab yonentam
ci jumaa ji lañ ko dalal daanaka moo nekkoon këram ci xalwa bu génnee duggaat te nekkoon xalwa pour ay agrate li ma wax léegi ci iqra ak wasjud ak waxtarib ci la doon baagante radiyallahu anhu bi mu ñëwee ci Cheikh Ibrahima moomu yàlla dimbali ko mu xam ne kii kaamilu asrihi la mu jox ko boppam la maam Abdou ñu nga waxoon ne anaxtu raxli janaaba cheikh yi mooy mu yësal gileemam ci ron sëriñ boo xam ne xam na ne mën na defar léppam jar na mësta gestu keroog bi mu joxee bàyyi loxoom am na Cheikh Ibrahima di ko liggéeyal ci xam-xamam di ko liggéeyal ci dooleem di ko liggéeyal ci zahir ak ci baatin ba nii Cheikh Ibrahima delloo xëybu tekkul ay bagaasam mu toog di xaar dee benn góor gu baax rabbaani yu mooy sëñ Daar Ousmane Ndiaye wax na ci moom seede boo xam ne bindee ko daa sax urut bu ñu amoon ndoxum urus ci lañ ko war a bindee dafa wax ci ak yi Cerno benn bis mu ne keroog ba mu sujjóotalee yàlla ci kanam Cheikh Ibrahima ba ni muy dellu xëy bu mës a siggi ku mën a jaayantee ngi noonu muy góor gu baax gu xamoon Cheikh Ibrahima nag amoon xorma ci moom mais yàlla dimbale ko mu dégg sëriñ bi wax na ci buntab sant yàlla ni li sëriñ bi indi nanguwuma ku ma ko gën a xam nag mag ñi nag seen xër ci mbaax tax na yu baax yi duñ nangu kenn ku nekk seen kanam ci mbaax yërewut ne ku nanguloon mag ñi àndoon ak sëriñ bi ak mbaax la Seyda Ali Cissé gis naa ci mbindam mu ne ko war nga ut loo ñu sant ñun taalibe yi amuñ tool amuñ salaire mu dem ba Cheikh Ibrahima dellu xëy bu ak lam daj ci keppaaru Cheikh Ibrahima Seyda Ali ñëw nekk xalifaam mu ne ko war nga am nag loo ñu sant nag naa ci bokk ñu koy mu ne suñ xidma ci sëriñ bi kon moo la xamal ne kii période pour wàcc période pour gestu góor googu nag muy laatal tafit nga xam ne sëriñam moo indi ru adab na laatal tafit loolu mawdoo la boo xam ne Ceerno da koo dund bi maanaam kalimati radiyallahu anhu am bisimilah tabarakallahu maa ngi dikkaat léegi oustaz parce que da ngay wax lu am solo ci juróom-ñaari fan ci bis boobu ngeen war def kan aadatan lan ngeen di fa def da ngeen def ay wasifa naka la bis bi tëddee parce que dama bëgg ñu dugg ci bis bi dafa la tuuti ci waxtaan dëgg la waxtaan yi am na solo lool waaye tamit solo la wax ni fi oustaz jaar nga xam ne jàngalekat bu mag la laaj bi nga ko laaj ci commentaire ci lu ruuxul adab waaw parce que yéen a ko bokkoon wax seetal ni nga xam ne noonu la indilee ruuxul adab buy dox xam nga tey xam-xam boo xam ne dañ ko bind ak buñ pratiquer du benn buñ pratiquer dafay gaaw pour nit ki mën koo gën a mën a comprendre waaye tey daf la jëlal di indi yenn ay point di lu ko jëmmalal ci Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko yar te yare ni gaa ñu baax yëpp moom mooy yare ni yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ruuxul adab googu ci ñaar fukki at ak benn la ko Mawlana Cheikh Ibrahima bind lu yéeme la ndax daanaka foofu la nit commencé sax di ràññeeku ci wàll xam-xam waaw man ngaa yàgg ci daara ji jàng fànn yu bëri sax waaye pour sa xel mi ubbeeku foo nga passé ñaar fukki at jëm kaw waaye ñaar fukki at ak benn nga taarif téere boo xam ne mosoo cee dindi benn virgule dem nga ba am 75 ans mosoo cee sot même rythme bi mag ñu ko mokkaloon nañ ko mokkaloon noonu lañ ko jàngalee nañ ko jàngal kaabiran an kaabirin ba mujj dund Cheikh Ibrahima dundu ci dara waaye dénkaane lam ca dénkaane ci tàmbaleem nga moom la confirmé waat ci wasiyaam ndax wax na ne nasihatun minni ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaaniya mu ne maa ngi laay biir samay mbokk yëpp mbokki jullit ñi na ngeen jàpp tariqata tijaaniya ca mujj dundam mu ne maa ngi la ñuy dénk tariqa tijaaniya ndax tariqa tijaaniya trésor la ñeel kuy dund ak kuy dee wax na dëgg de trésor la boo xam ne kuy dund soxla nga ko waaye boo demee àllaaxira nga ko gën a soxla kon seetal lam dénkaane woon ci ñaar fukki atam ak benn soppiwu ko dara soppiwu waaw téere bam bindoon na taalibe nii la war a mel fi nga war a jaar sëriñ bi nga war a ut te yor koo jàngale bu baax parce que fi mu ne sëriñ yi dañoo bëri ñii oote sëriñ ke dañoo bëri mas naa dégg ci Seydi Ahmed Tidiane Sy al Maktoum yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem mu ne réew mi fi nekk nii dafa bëri sëriñ yi ñoo ëpp taalibe yi bu ñëwee ba réew nag sëriñ yi bu nga ëpp taalibe yi su boobaa sëriñ waaw moom laa wax mu ne sëriñ bu demee ba ëpp taalibe su boobaa nag wax dëgg yàlla taalibe dootu fi nekkati sëriñ dootu fi nekkati parce que mbubb mi ku nekk daf ko bëgg a sol waaw lu tax
teraanga nga cay am xam nga gars yi nga xam ne dañoo nangu loon yàlla te àddina mosu leen a tax a jóg yàlla leen bëgg yàlla nag boo xamee ne jaam bi jublu na jëm ci moom mu nattu la ay nattu nga muñ jaarale la fu bëree bëri nga muñ ko parce que moom nga bëgg yow da ngaa gis ne dogal yi ci moom lay jógee da ngay gërëm mboolem dogal boo xam ne feeñ na ci dégg nga sa kanam yàlla nga bëgg bu yàlla gërëmee rek yow sa yoon nekkati ci ndax dogal bi lax feeñuwaay bi lu taar la wala safaan la maanaam togg nañ leen ci fuur bañ ñor bu ko defee nag li yàlla wax ci alquran bàyyi ci fatiha génne nañ ci benn sew-sew ne yàlla wax ne ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim moo ciy topp maanaam heure boo xamee ne yaa ngi ci yooni njub ak la ca nekk yëpp pour nga sax ci boo ci saxee rek yàlla jaaral la ci yoon yi nga xam ne xéewal na ay jaamam yi moo tax wali yàlla yu bëri da ngay seen bidaaya jafe-jafe la waaye seen mujj fatu la comme yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bidaaya am ca Makka fukkaat ak ñetti yoon tàngoon na lool métti woon na lool dara amul xiif mar ñii ñu la ñu rey ñii ñu la ñu nàngam waaye ba nga xamee ne dem na ma dootu mun na war a fatu foofu la tàmbalee ubbeeku waaw dañoo ubbeeku ci wàllu wërsëg ci lu nekk léegi nag ki nga xam ne nag gis na ne yoon yi bon gaay ñi buñ nangulee yàlla àddina dina leen dikkal te ñoom àddina taxu leen a jóg bu ñëwee ci seen gannaaw lay nekk duñ ko xool sax am na ci mag ñoo xam ne xaalis sax xamuñ ñu mel lu ñëw ñu jox waaw seen yoon nekku ci waaw ndax seen xol ba yàlla moo ca fees léegi nag ku gis lu mel noonu gone gu gis loolu da nga naan xaaral lii ma def ci occasion ma ne tamit pour profiter jéem a taxawal sama bopp te wóorul nag waaw sol yére yi rek comme Sénégal moom boo solee dara rek ñu ne la sëriñ bu sikkin bi rafetee nga téye kaala noo ko gën a xumbalee rek ñu ne la sëriñ wax dëgg yàlla moo tax mbir mi bëri na lool waaye bàyyi ci tàmbale gi dafa jàngale ban sëriñ ci leen moom leen war a jàpp waaw utlub murabbiyan xabiran naasixan kaamilal irfaani imaaman saalihan waaw yarkat bi ngay ut na nekk koo xam ne xabiir la waxut ko borom xam-xam de ku am expérience comme expérience bi ci seen kër gi yow xam nga ko mooy koo xam ne xam na kër gi ni muy doxee yàgg na fi am na xam-xam bi xam na lu fi xew waaw problème bu fi am mën na ko régler léegi ku mel noonu ci doxam ci yàlla ak ci defar boppam ak ci defar bakkanam bàyyi mun a sëriñ boobu nga war a ut koo xam ne ku mën a laaye biir la ku lay wax lu lay jëriñ te amu ci benn intérêt waaye tamit koo xam ne gim xam yàlla ak xàmmee ko dafay mat nekk nag imaam boo xam ne saalix la imaam ci jikko ak ci jëflante kooku nga war a ut bu fekkee ne nag kuy ut sëriñ yaa ngi xool loolu foog naa ne sama classe yëpp da nga leen sànni de léegi nag moo tax ma ne kon ruuxul adab boobu gis nga dafa doon loo xam ne am solo te bàyyi daf ci jàngale lu nekk maanaam ni sëriñ bi nga war a ut boo ko amee ba pare fu mu la war a yóbbu waaye naka de fu mu lay yóbbu tamit boo taxawut ak moom pour mu defaraat sa bakkan bi yaa ngi léegi xob bi ci yu bëri du sotti jàngal la ca dégg nga te dogali bu ñëwee noo ko war a nangooyee yaa ngi dégg noo war a jëflanteeg mbindeef yàlla yi ba mu ngi cee wax naan yow boo amoon sa jaam buggoo kenn loral la ko même bu fekkee dafa tooñ sa jaam boo xam ne ku nekk sa loxo daal sa liggéeykat bu nekk sa loxo dem ca biti tooñ ñu dóor ko souvent da ngay dem attaque ku dóor yow doo xool ndax kii moo tooñ wala tooñu mun a jaamu yàlla yi noonu leen mel ci yàlla kon bul tooñ jaamu yàlla yi bul lor jaamu yàlla yi téere bu riche la waaw bu riche la moo la maa ngi ndokkeel oustaz li nga xam ne moom it di jàngalekat bu mag moo tax ma indilee ruuxul adab wattabi' sabila man anaba ilayya waaw ni mu la indilee man aghfalna qalbahu waaw kay ni mu la indilee ruuxul adab boo xam ne théorie la ak ruuxul adab boo xam ne pratique la c'est clair ndax mas naa dégg benn mag bu nettali mu ne bàyyi ne radiyallahu anhu ruuxul adab sax boo ko ba bu la neexee bul ko jàng xoolal ci Ibrahima Fall rek benn kenn la woon ci taalibe bi mag yi Baye Ibrahima Fall boo ko xoolee gis ci moom dégg nga ruuxul adab waaw kon moo tax loolu am solo nga ñuy ñëw ci kat mi laaj incha allah la 7 novembre la ñu koy màggalee ci buntu kër Cheikh Hasan Deme radiyallahu anhu te jubluwuñ ci dara lu may lu baax loo xam ne mag mu baax moo ko sampoon ngir doon ci doon profité di ci jàngale Cheikh Tidiane ndax ñun ñii mokkal leen taarixi Cheikh Tidiane yi te boobu xàmmewuñ lu bëri ñu ngi ci daara ji te bëri gu doon suñu waajur daan bëri lu mu daan jàngale Cheikh Tidiane yi surtout ci leela katmiya nga xam ne bu guddi bu 11h jotaan lay tàmbale ba fajar lépp luy dund Cheikh Tidiane dina ko jàngale ba jàngale dund ay saxaabaam ak ci tariqa beeg lu ci aju di ko defee na méthode boo xam ne ku jàngul sax di nga ci mën a takk lu bëree bëri ndax xam Cheikh Tidiane yi loolu beneen affaire la kon moo tax nag gannaaw boo xamee ne génn naa dina radiyallahu anhu njaboot gi taxaw ñoom it continuer
laylakat mi googu noonu suñu njiital mag Cheikh Mouhamadul Kabir mi nga xam ne mooy xalifa bi wax dëgg yàlla moom it mu def ci jéego yu mag fa ko daan Ceerno doon defee léegi tasaaroo na mu indi ko ci Medina Baye ci buntu kër ga àggali mébé di sëriñ bi te tey itte yam ciy def moom ak njaboot gi ànd ak moom dem na ba kat mi gi fi nekk ni macha allah am na solo lool. barakallah. muy bés boo xam ne rek bési xam-xam la. benn waaye wax na ma ne ma li ko neex ci kat mi gi yi ñuy def kër Cheikh Hassan Deme moom dafay dégg waxi détail ngoon gi ba fajar gi lépp xam-xam la. ak jàngale. jamono yële am na buñ tegoon 2013 ma koy déglu wala maa o ca suba sa damaa oustaz na ko man sax bés bi naka du may déglu xam-xam yi fii tuuru lu jógee 4 heures de temps wala 5 parce que minuit la tàmbale rajo ba ko tegoon ba 6 heures kon xam nga ne kon guddi na wax presque 6 heures de temps la amul lenn loo xam ne détail la pàcc bu ci ñëw rek jëriñ na nit te ba léegi noonu lay doxee alhamdulilah rabbil alamin fi nekk ni ci safar bi commencé nañ di jàng alxuraan ci daara yi jàng salatul fatiha di ñaan rek jàmm di ñaan addiyal ko Cheikh di ñaan waaye ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko tamit dégg nga ci àddina bi ndax ad du'a silahul mu'min waaw moom mooy waaw bu ko defee nag bu léelakat mi ngi mën a la 7 novembre la waaw kay incha allah lañ ci daan def ak lañ ciy def jàng alxuraan ya ak conférence ya ak guddi gi ñu koy dundalee ci tariqa bi table ronde yi fa am ñu ci waxtaane ci tariqa bi Cheikh Baba Lamine mu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne mooy taxawee guddi gi incha allah gannaaw 2 heures bu tokkaabu table ronde bi jeexee mu ñëw àggale ko ba mu jeex Cheikh Mouhamadoul Kabir tëj d'accord Oustaz en tant que jàngalekat soo bëggoon a layal tarixa Seydina Cheikh Ahmada Tidiane yi ci jamono ji nga xamee ne intelligence intellectuelle yi ñi nekk ay techniciens ñi tubaab yi gisee na le wahabisme jëm féete fële boo ko bëggoon a layal ak ni jamono lëjee nga bëgg a dugal benn leçon ci bopp nit ñi fooy jaar waaw danaa la wax ñaar benn bi mooy Cheikh Maodo soo bëggoon a dem jam ñaajo maanaam nga bëgg a génn Dakar am na ñaari voie yoonu Tëngéej bi nga xam ne kenn du may kenn ku ne na la neex ngay doxee ak yoonu bees bi ñu xàll nga xam ne mën ngaa dayoo nu la neexee mais dafa am ay sart rek ma péage bi jeex na moo gën a gaaw mais am na ay sart boo dawee ba sa xol sedd dana am benn wañ bu la baare nga am loo fa joxe ñu teggi la nga dem gis nga ni yoon woo xam ne ñëpp ko bokk am yoonu xaas charia islami yi ñun ñëpp ko bokk waaye ci biir charia Seydina Ali waxoon na ne biñ ko laajee xanaa yéen ahlul bayt da ngeen am lu ñu leen dencal mu ne déedéet ñoo bokk Qur'an bi xanaa dégg gu yàlla may ab jaamam charia tariqa bii nii dégg la jagle la gu yàlla may Seydina Cheikh am na benn jaam yàlla mas nañ toog mu ne ma yéen tijaan yi seen azkar yi ngeen dagg-dagg nii astaghfirullah lim sàngam salaatu faati lim sàngam bee lim sàngam lu tawoon bu ngeen meree julli ci yonent bi ngeen def mu bëri lool bàkkaar astaghfirullah bëri lool tudd yàlla la bëri lool ngeen def ci lu sedd seen xol mais dagg-dagg yi pour lan la fekk boobu mi ngi tam benn boîte boo xam ne ay garabam la def man na ko duma la tontu ci ni sunna respecté lim ak ne alquran jàngale tudd yàlla ci ay heure ak ay lim sax mais dama lay jàngal ne la sa boîte bi nga yor de sa comprimé dama gis léegi yaa ngi marqué ay marqué bu suba boo xëyee nga naan ñaari comprimé ngoon ñaari comprimé guddi ñaari comprimé benn gudd bu dee sirop bi nga ñaan kudd ngoon kudd midi kudd guddi man ko soo bëggee wér te ngaa jël benn yoon boîte bi yëpp def ci verre bu mag ba mu seey nga naanandoor benn ma non sama docteur yi moo ko dagg-daggee nii moo baax ci sama wér-gu-yaram ma ne ko loolu nag mooy suñu xaar ak Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ay maral lañ te nangu nañ ko ñu ànd ak médecin bu am tawfiix mënuñu istixfaar jël leen 100 comprimé salaatu faate jël leen 100 xëy na ngeen jël 100 buñ ko toqoo bay na ashiat na wa duwaaha xijaab yi commencé dañ mun ma dëgg naa li nga wax kon daal tarixa bi ci tënk mbokk mi mooy tey soo bëggoon a wax ak nit ñi adduna bi ci sa làmmiñu bopp bi sa kàddu bi du génn sa néeg soo bëggoon a xool fa penku xem
sa bët bi kese sa bët bi du mën a génn sa néeg mais bi wasiila amee nga am appareil boo jokkoo mu jokku ci jokkuwaay tey boo ne asalaamaaleykum adduna bi dégg la tariqa daal mooy ci tënk mooy bi ma bëggee dem bi jafe na ma indil nañ ma ci biir alquran ak sunna yoo xam ne mën na gàttal sama yoon ma jaar ca lii daal mooy tariqa ci tënk mooy Cerno waxoon na radiallahu anhu xaqiqa doo ludut maanaam sharia doo ludut xaqiqa bu sell xaqiqa doo ludut sharia bu sell ndax ñoom ñaar benn lañ zahir mooy baatin radiyallahu anhu wa arda waaw oustaz ñaari minute moo ma dese lan nga ciite waaw macha allah ci oustaz ci jàngale bi nga xam ne jàngale na ko tariqa bi wax dëgg yàlla woon nag na tariqa bi hôpital la boo xam ne dafay faje waaw luy faj nag dafay am ay charte yu muy doxee te léppam nag mu ngi tegu ci sunna ak alquranul karim bu waxtu yu yaatu woon dina la ko détaayal bu baax a baax amul lenn tariqa bi loo xam ne ay xurafaat la déedéet gis nga Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu damay wax ne booy jàng histoire am amul benn fabrication bu ci am da ngay gis rek nit kuy dem di sàkku ci mbaax ñeent fukk am nga am na ñoo xam ne tey bu ñu amee may dañuy am yu bëri yu ñuy xasaf ci seen dund yi wala ñu créé ay mbir gën a tafxim sa bopp wala ne kii mayam feeñoon na ba muy xale yooyu non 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 nit koo xam ne lu ne daf ko jaar par étape par étape dem na sax ci sëriñ ku ñuy wax Ahmad Saqali mu ne ba mu ñëwee gis ko mu nekk feeñuwaayam di feeñuwaay àddina am alal lool di sol yére yi buur yi di amee ay daaba Cheikh Tidiane jàppul ci moom dafa dem mun a gannaaw gi leen ko xamal ne kooku xutbu la parce que boobu moom xamutoon xaali wali yàlla yi ni muy demee te moom moo ko nettali kon moo tax lépp loo dégg ci tariqa bi rek xel mën na koo jàpp ndax du wut ay mbiri xuraafaat waaw du wut ay mbir yuy dox dégg nga ci karamaat tariqa bi tariqa pratique la tariqa xam-xam la moo tax lépp loo xam ne rek ñu ngi koy jëfandikoo ci tariqa tijaan yi xanaa borom ñàkk a jàng tariqa bi waaye bu jàngee tariqa bi rek dina fekk ne lay yaa ngi fa leer nañ ñi waaw kon moo tax nag tariqa bi moom tariqa sunna la comme na ko oustaz waxee te loolu mu ngi gën a fës bu baax a baax ci tariqa bi ni nga xam ne noonu lay tasaaroo waxtu wi ñu toll dinaay wax ñenn ñi nga xam ne ñu ngi jël benn bagage yi marchandise boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci biti dafa lamb fa nga ko jëlee lamb na fa loo koy indee fii muy fikra wahabi bi waaw yéen ngeen li ci xew barki démb amir Mouhamed ci nga xam ne moom mooy wali ahd taxaw na ne mbooleem imam boo xam ne wala borom xam-xam boo xam ne xam-xamam yóbbu ko lu may jéem a indi tataruf ëppal ak xas nit ñi ak ŋàññi ñeneen loolu dinañ ko effacé ci moom la ndax 79 mu ne 79 loolu tàmbale te dafa tardeel dégg nga da Arabie Saoudite te wax dëgg yàlla dafa tardé Arabie Saoudite alal jiñ ci financé pour tasdir dégg nga da wahabi yi moo néewal doole tey l'islam waaye tey bu fekkoon na wasatiya leen dund chia yi tey 10% ci Saoudi lépp ay chia la bari nañ fa mantiqatu Najran boobu noonu ak Asir Laxsa lépp nga xam ne fa la pétrole bi nekk ñun ñëpp ay chia leen chia yi ñoo nekk ci côté dañ leen a banque dañ fa wax moo tax saw fi luñ néew foofu noonu ëpp nañ sax 10% ci tariqa yëpp waaye dañ leen a téye xam nga loolu du sotti déedéet loolu du sotti mel na ñoom moom l'islam waaw waaye tey fi nekk nii boo demee fu mel ni Oman sultanatul Oman nga xam ne ñoom sama rakk ambassade bi loolu liggéey foofu noonu moo ma nettali mu ne foofu mazhab ibadiya la waaye dañoo ubbi seen dëkk ba suufi yaa ngi fa cheikh yaa ngi fa waaye nag waxtu julli yu benn la waxtu koor gi dégg nga de benn la ku nekk na nga gisee sa l'islam say jàngale nga doxalee ko waaye julli ñaa ngi ànd di demalante ñu di julli ci masjidu chia dégg nga di ci masjidu suufiyanke yi masjidu la dégg nga de salafis yi loolu moom mooy kàndoo goo xam ne kàndoo gu rafet la waaye tey ay nit rek yéefarloo leen ci wax waxi caaxaan te ñaari sëriñ rek nga am Ibnu Taymiya ak Abdul Wahab kese ak ñu jàngee ci ñoom ñooñu rek ngay sukkandiku te Ibnu Taymiya ba mu xew ak léegi dafa yàggul nag ci lislaam juróom-benn téeméer at ci gannaaw rek la waaw te lislaam ba ñaata boroomi xam-xam juróom-benn téeméer at yu teg ca gannaawam ulama yu fa nekkoon xanaa ñoom duñu ay boroomi xam-xam te li ci ëpp nag ay sufiyanke leen woon lii ci ëpp ay sufiyanke la woon kon moo tax nag ma ne ba marxisme boobu moom dafa lamb lu ci des nag moom mooy tariqa bi nañ ko jàngin mu wér très bien waaye tamit nañ ko temee li ci bokk lu ci bokkul na ci génn ñu génne ko waaw ndax tariqa bu sell la tariqa bu baax la
tariqa bu efficace la amul lenn lu ci dàquwante ak chariatul islam bu dàquwante chariatul islam rek benn waaye bu bëgg a business la. d'accord tabarakallah kon nag oustaz ñu ngi lay sant bu baax a baax oustaz Aliou Ndao si Abdoul Baqi ñu ngi lay sant bu baax a baax itam mbokk yi ñu doon seetaan itam yéen itam nu ngi leen di sant bu baax a baax lii nag kenn du ne guléet ñëw nañ fi at yu ne ñuy ñaan yàlla mu gën a yokk at mu nekk yëf yi di gën a yokk nu fiy ñëw ci li nga xam ne mu aju ci wàllu katmiya bi yàlla na yàlla defal nu jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaam wa rahmatullah. oustaz jërëjëf jërëjëf jërëjëf. waaleykum salaam. maa tabarakallah. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا